réhabilitation ba pare jàppoon nañ sax benn mais tey lañ ko mujj di defal donc madame la directrice de la réinsertion sociale inspecteur Agnès Ndiogay ak tamit Bijou Ngoné moom kenn du ko présenté donc ñoom ñooy procéder donc à donc la réception de cette galerie de la réinsertion sociale donc madame la directrice donc Bijou, si vous avez peut-être des mots à placer. Tout d'abord damay remercier inspecteur dama lay remercier yow di remercier surtout moom du ma ko wax sax dara moom dafa sama kii daanaka maak moom lundi ak mardi la bis doxal suñu diggante Agnès moom defe naa su may xuus ci lu bari ci lu jëm ci wàllu réinsertion ak vie carcérale bi nga xamante ne détenu yi ñu ngi koy dund grâce à moom la waaw parce que dañu njëkkee depuis 100 mètres ak fépp foo xamante ne tey ñu ngi koy wër bu nekkee Sénégal yëpp du ci def lépp luñ ci mën rek grâce à moom la bokk na ci moom mu dox ci pàcc bu mag a mag a mag donc dañuy am satisfaction bi ñu ñëwee daaw bokkoon na ci mébét di tax ñu ne bu ñu ñëwee naka la ñuy def donc niñ daan jalee bagage yi foire bu jotee ni muy méttee du ñu am fu ñu exposé bagage yi donc moom ci xelam bu rafet saa yi suñu amee benn idée day ñëw da ci yokk donc ci yokk boobu mu ne li ci ëpp solo mooy li nga xamante ne mooy ñu ngi koy jàng ci biir muy tuub yi transformation yi lépp loo xamante ne ñu ngi koy defal ñu am fu ñu ko exposé galerie bi am na lu mu mel bu ñu ko defaraatee defar ko ci la woo boobaak léegi liggéey bi àndoon nañ ko ak waa Dakar Inside aussi tey mu aboutir ak ñun si Women Power donc boobaak léegi tey defe naa lépp loo xamante ne prisonniers yi ñu ngi koy defar ci biir buñ ko exposé fii si galerie bi comme boulangerie bi ni mu mel nii di ngeen mën a ñëw nit ñi nekk ci biti dinañ mën a ñëw dimbali leen par rapport ak li ñu leen mën a dimbalee parce que tey social bi ñu ci bëri dañuy wax bëgg nañ ñëw indi don bëgg nañ indi nangam waaye lu leeree lii la Agnès di wax donc da lay leer ne ñii lépp loo xamante ne dinañ ko fi jënd wala dina demaat ci li nga xam ne moom mooy détenu yi donc ñu ciy am satisfaction bu baax di ànd ak moom à chaque fois ci liggéey bi depuis ce matin ñu ngi woon Rufisque def nañ li ci war waaye journée tey bi dafa bokk ci journée boo xamante ne comme à l'accoutumée ni ñu koy defee chaque 8 mars su tey nag moom suñu xeex comme ni ko inspecteur di bañee li ci ëpp bokk na ci 8 mars grâce yi nga xamante ne président mi ngi koy def pour prison yi muy tabaski korité 8 mars dootul nduróole ay yére tëgg fecc way mais ñuy xeex ak yelleef jigéen ñu koy ñaan de par ma voix man mi nga xamante ne man maa leen mën a waxal man mi nekk au devant grâce yi ñu ci boole 8 mars jigéen ñi bu ñu sañoon jigéen ñëpp ci seen kër la ñuy yeewoo inspecteur ne dañ ci boole ñëpp waaye grâce bi ñu ci boole jour 8 mars waaw parce que 8 mars moom bu ñu xeexee loolu ñun jigéen ñi ñoo ko xeex suñu bopp ak réduction li nga xamante ne moom mooy réduction des peines parce que metti na tey Rufisque bi ñu njëkkee daanaka foofu peine yi fa ëpp comme fii ni góor ñi ëppee fii peine noonu la Rufisque mel donc muy lu metti loo xamante ne dañ leen di ñaanal yàlla ñoom ñëpp lii du liggéey boo xam ne dañuy ñaan yàlla mu yokk waaw lii à chaque fois dama koy wax liggéey la boo xam ne dañuy ñaan yàlla muy gën a wàññeeku ñu dem ba bu ñu ñëwee duñ fi fekk ay ñaar ñett ñeenti détenu donc mënul ñàkk kaso nit a tax ñu tabax ko waaye ñoom it ñu nekk ak ñoom nekkin bu convivial wax dëgg yàlla bu rafet ñu ay nit ñoo xamante ne lépp dañ ñu ko oyofalal lépp dañ ñu ko yombalal ndax ñoom xam nañ ne ñii ñu nekkal seen ay moroomu doomu aadama lañ mission képp moo leen boole donc nekkin bi dañuy ñaan yàlla à chaque fois muy rafet ba ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo ci bëgg di ci tàbbi dara ñu ciy tàbbi dara donc galerie bi mi ngi noonu pour Sénégal yëpp la gars yi dañ leen di woo ñu ñëw aider li nga xamante ne moom mooy détenu yi ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir di ko exposer fii si biti luñ ci mënti jënd rek ñoom lañ ko jëndal donc place buñ ko teg buñ ko exposer pour nit ñi jot ci la ñu bëggoon am nañ ko defar nañ ko ba mu rafet defar nañ ko ba mu yemb bu ñu duggee ci biir di ngeen gis galerie bi ni mu rafetee ni mu yembee wax dëgg yàlla ni ñu ko defaree ba mu rafet ak œuvre lépp lu fi nekk ci biir ñoom ñoo ko defar
tey ñi ngi dem soxla nañ kër boo dugg rek benn kër bu nekk Sénégal ay millions d'habitants ñoo fi nekk on parle plus de 18 millions d'habitants kenn ku ci nekk boo jëndoon benn butéelu Penipro da ngay aider ki nga xamante ne moom mooy ki fi nekk donc nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax donc journée vente yi ubbi nañ ko à partir de maintenant képp koo xamante ne ñëw nga pour jënd fi rek jàppale nga détenu donc ñu leen di jaajëfal di leen gërëm bu baax yéen presse bi yéen ñi fi ñëw ñëpp nga xam naa ne 8 mars moom mii tàmmee nañ ko donc di leen jaajëfal Chef Agnès jërëjëf merci encore inspecteur est-ce que loolu inspecteur non inspecteur du nangu ñu wax loolu parce que defe naa jëf lu mu rëy matuta wax waaw non du ma ko wax daanaka defar nañ ko en quelque sorte waaw bu ngeen duggee ba ci biir di ngeen xam ne lii wax dëgg yàlla ay millions ñoo ko defar donc mais dañuy sant yàlla rek ci bim ñu dimbalee ñu mën ko defar ànd ko ak ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla bëgg nañ si tab bi mais ñun moom dañu nekk ci logique boo xamante ne dañuy dem ci benn affaire 100 personnes ku ñëw nag baax na kuñ ci fekk si xayru mais sant yàlla rek déjà bu ngeen duggee di ngeen xam ne galerie bi rafet na. kon ni ñu koy defee chaque année mën nañu xam tey yan sentiment de fierté nga am ci réalisation bi nga xam ne am def na ko. satisfaction laa si am à chaque fois parce que chaque 8 mars gis nga moom laay wax dépassé nañ fu ñuy tëgg di woy ak di fecc léegi léegi dañuy bëgg di opter di réaliser leneen lu bokkul ak loolu am na yu bari waaw di nekk ci beneen vision parce que Sénégal fi mu ne nii foofu loolu lañ toll amaana gouvernement mënul def lépp waaye bonne volonté yi fi nekk bari nañ pour di def ay action man yàlla nattoo na man sa action yu ci ëpp maa ngi koy def ak ñoom dafa nekk nag secteur boo xamante ne du secteur bu laaxu ay médias boo xamante ne dañuy nécessité à chaque fois di ànd ak média di ci def nangam ak nangam parce que secteur bu privé la secteur bu xaw a strict la boo xamante ne dafa am yoon lu ñuy maye ak lu dul maye donc tey peut-être li si ëpp mooy 8 mars bi rek dañuy gis mais bokk na ci yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ne xeex nañ ko ba egsi fii moom tey jii bi muy métti bi muy jafe biir 100 mètres defe naa boo duggee 100 mètres tey gis ñu téye kenn ku ci nekk téye téléphone di wax ak parloir melul woon noonu donc ay satisfaction la ñuy am à chaque fois ci réalisation yi nga xamante ne dañ koy ànd ak moom di ko def te moom amul ci limite fu mu la si yebal rek dala koy def parce que xam na ne heure bu ne léeg-léeg ñu xuloo raag ba génn télé mais danaan par force lii di nga ko def donc dañuy sant yàlla bu baax ci réalisation yi nga xamante ne ñu ngi koy waaw. sama question moo lay laaj mooy tey ñoo ngi ci 8 mars ñëpp xam nañ ne journée de la femme la yenn jigéen ñi di dund ay cas de viol yu métti yoo xam ne ñu ngi koy dund ci société bi mais tamit terewul yenn góor yi ñu nekk ay personnes yoo xam ne dañ leen accuser de viol sans pour autant aussi tamit ñu koy bañ def ban message ngay lancé à la communauté sénégalaise ci li nga xam ne gis nañ ko ci yenn cas de viol yoo xam ne dañ koy accuser yenn góor yi à tort. bien sûr am na du benn du ñaan moo tax ñu naan kaso ku def mi ngi fi ku deful mi ngi fi wàlli wa ngi fi ku nekk mi ngi fi donc ki def nag yàlla suñu borom képp moo ko xam ak ñi nga xamante ne ñoom la yàlla suñu borom dogale ci seen ay jëmm ñuy atte donc ñun duñu ay juge lenn képp la ñu mën mooy di kaasal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñun xooluñu ki def ak ki deful newuñu fi pour di juger qui que ce soit donc képp koo xamante ne yaa ngi ci biir kaso ñun moom ñooñu lañ fi nekkal donc ki nga xamante ne tamit mooy atte kooku nag yàlla moo ko nattoo mooy xool ba xam kii moo def wala deful waaye cas yu ci mel noonu yëpp yu ñuy déplorer la ñun on n'est pas là pour juger qui que ce soit donc képp kuñ ci mën a dimbali dañ lay dimbali ci kéem kàttan bu ñu mën rek ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw ñii soxla nañ ay avocat ñii soxla nañ dugal appel ñii dañuy xaar yàlla pour grâce yooyu yëpp dañ ciy dox dimbali leen jëm ci loolu ñaan yàlla kenn ku ci nekk yàlla suturaal la parce que kaso comme ni ma koy waxee nit a tax ñu tabax ko du pour mala du pour kenn kaso moom nit moo tax ñu tabax ko donc dañ leen di ñaanal yàlla rek kenn ku ci nekk yàlla musal la ci waaw. c'est bon hein. initiative bi fan la jógee naka nga xalaatee. si maire bi parce que xam nga wax nga yaayu prisonnière.
initiative bu ñu yàgg di def la à chaque fois dañuy xool nu ñu koy améliorer ba tey lii am leneen ak leneen am mais initiative la boo xamante ne yàgg nañ ko di def chaque fois dañ koy def chaque fin du mois ñu gàddu seen ay ravitaillement indil leen ko waaw peut-être que 8 mars bi mooy feeñ moom laa leen di wax man yeneen jours yi je tends pas à chaque fois ñu koy filmer wala ñuy vidéo non ñun nekkuñu ci logique boobu dañuy inciter nag bañu ma aussi ñi koy def parce que tamit ñooñu ñi ngi inciter ñeneen ñi ñu def lu baax mais kenn ku ci nekk ak ni nga koy gisee waaw mais ñun ñi ngi ci daal di ci raam daal ci gàttal nañ dugg ba pare doo duggee nag moo gën moom micro yi c'est pas facile. Ah, non, micro. Ah, ok, people. Come on, babe.